أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow bala nga wéyal nga julli ci ngën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gënal yàlla ci lim bind. yàlla ko yaral boppam, def ci moom jikko yu rafet ak teggin yu mat sëkk. kon ni mu mel moo gënal yàlla ci nu nit war a melowoo. moo tax mu def ko muy royukaayu jullit yépp. ni yàlla bëgg ab jullit dëgg mel ni mi ngi ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax ku ko roy ci wax ak ci jëf, ci jikko ak ci teggin, faaw nga mel na gënal yàlla. yàlla dafa gërëm ay jikkoom ba tagg ko ca ne ko wa innaka la ala xuliqin azim. moom yàlla subhanahu wa taala moo wax tamit ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royukaay la ngir jullit yépp ci wax ak ci jëf. kon warteef la ci bépp jullit muy topp sunna sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaar ci tànkam, di ko roy kem kàttanam, nim doon dundee, nim doon jëflanteeg nit ñi, nim doon doxale ak njabootam, nim doon jikkowoo ak waa këram. moo tax xam yooyu tamit di warteef ci jullit bi ngir mu man ko roy. moo waral ñu ciy wax tuuti. bokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoom yu rafet bokkoon na ci li doon xëcc nit ñu bari ci lislaam. kenn xamalu ko lu ñaaw, du ci wax du ci jëf. la tàmbalee ci ndawam, ci waxambaaneem, ba ci magam, ab xaritam akum noonam ñoo ci am. amut kum ciy jëflanteel ci nu yàlla gërëmut. anas radiyallahu taala anhu nee na xadamtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam 10 sinin fama qaala li uffin qattu wama qaala li cheyin sanactuhu lima sanactahu wala li cheyin taraktuhu lima taraktahu. wa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam axsana annaasi xuluqan. mu ne liggéeyal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki at, te uf mi gën a tuuti sax mosuma ko wax. uf nag koo jéppi wala ku la soof nga koy faral di wax. anas ne mosuma def tara bam ne ma lu tax nga def lii, wala am lu ma defut bam naan ma lu tax defoo lii. mu teg ca ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a rafet jikko ci nit ñi. loolu ñu war cee jànge ni kenn ku ne war a muñale ka mu yilif ay sikkam ak yi rëcc-rëccam. kon kenn ku ne war naa tane ka mu yilif lu mu ko yilifee. abdullah ibn umar radiyallahu taala anhuma nee na lam yakun annabiyu sallallahu alayhi wa sallam faaxishan wala mutafaxishan wa kaana yaqulu sallallahu alayhi wa sallam inna min xiyaarikum axsanukum xuluqan. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësuta wax lu ñaaw, mësu koo jëf. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana faral di wax naan ñi gën ci yéen mooy ñi gën a rafet ci ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk yi
da daan jëflanteeg saxaaba yi radiyallahu anhum jëflante bu rafet lool, miinal leen boppam, du ci daw kenn, du ci def walla wax kenn lu ko naqari. kum ci jataayool dina la jox cër bu rëy ak yitte ju kawe ba nga jàpp ne kenn gënu la. loolu ñu war cee dégge ne kenn ku ne war naa warmaal moroomam. ñu dégg ci ne kenn gënewul moroomam lu mu koy yëge mu bañ ko yëg. ñu dégg ci ne képp ku la bëgg war nga ko wutalu lay, maanaam war ngaa won nit ñi li tax kii bëgg la, maanaam ba tey war ngaa won nit ñi ne yeyoo nga cofeelu kii. bokk yi, nu raw noonu tamit la meloon ak waa këram, muy soxna yi ak doom yi. da daan foo ak ñoom ak di kaf ak ñoom ci nu yàlla gërëm, di jëflanteek ñoom ci ñeewante lool ak yërmande aku cofeel, wormaal leen, nawloo leen, di leen dimbale, di leen jàppale ci kër yi ak li muy kawe kawe ay daraja, ak li ay responsabilité di rëy rëy, ak li muy ñàkk jot lépp. moo tax mu wax ne xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. mu ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci yéen ci waa këram, te man maa gën ci yéen ci sama waa kër. maanaam rafetaayu jëflanteem ak waa këram, amut kenn kuy jëflanteeg waa këram nu rafeta noonu. ñu war cee dégg ne sa njaboot say nawle lañ. ni nga bëgg ñu mel ni ëllëg, doxaleel noona ak ñoom. na nga leen warmaal, muy soxna yi di doom yi. yow mi doon diglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin.